Grand mooy lu rëy. Grand mooy lu rëy. J'ai une grande maison, am naa kër gu rëy. J'ai une grande maison, am naa kër gu rëy. La boutique de Abdou est grande. Boutique Abdou dafa rëy. La boutique de Abdou est grande. Boutique Abdou dafa rëy. Petit mooy lu ndaw. Petit mooy lu ndaw. Mes chaussures sont petites. Samay daal ñoo ndaw. Mes chaussures sont petites. Samay daal ñoo ndaw. Modou a une petite chambre. Modou am na néeg bu ndaw. Modou a une petite chambre. Modou am na néeg bu ndaw. Loin mooy lu sori. Loin mooy lu sori. Le marché est loin. Marché bi dafa sori. Le marché est loin. Marché bi dafa sori. Notre école est loin. Suñu école dafa sori. Notre école est loin. Suñu école dafa sori. Proche mooy lu jege. Proche mooy lu jege. La mosquée est proche. Jàkk ji dafa jege. La mosquée est proche. Jàkk ji dafa jege. L'aéroport n'est pas proche. Aéroport bi jegewul. L'aéroport n'est pas proche. Aéroport bi jegewul. Devant moo ci kanam. Devant moo ci kanam. Je suis devant la voiture. Maa ngi ci kanam oto bi. Je suis devant la voiture. Maa ngi ci kanam oto bi. La voiture est devant nous. Oto baa ngi suñu kanam. La voiture est devant nous. Oto baa ngi suñu kanam. Derrière moo ci ginnaaw. Derrière moo ci ginnaaw. Je suis derrière la maison. Maa ngi ci ginnaaw kër gi. Je suis derrière la maison. Maa ngi ci ginnaaw kër gi. Nous sommes derrière l'arbre. Ñoo ngi ci ginnaaw garab gi. Nous sommes derrière l'arbre. Ñoo ngi ci ginnaaw garab gi. Sur moo ci kaw. Sur moo ci kaw. Mon père est sur la terrasse. Sama papa moo ngi ci kaw terrasse bi. Mon père est sur la terrasse. Sama papa moo ngi ci kaw terrasse bi. Posez les tasses sur la table. Teg leen kaas ci kaw table bi. Posez les tasses sur la table. Suuf moo ci suuf. Suuf moo ci suuf. Le chat est sur le lit. Ousmane ngi ci suuf lal bi. Le chat est sur le lit. Ousmane ngi ci suuf lal bi. Mon téléphone est sur la table. Sama téléphone moo ngi ci suuf table bi. Mon téléphone est sur la table. Sama téléphone moo ngi ci suuf table bi. À côté moo ci wet gi. À côté moo ci wet gi. Le marché est à côté de notre maison. Marché bi mi ngi suñu wetu kër. Le marché est à côté de notre maison. Marché bi mi ngi suñu wetu kër. Le bus est à côté de la banque. Bus baa ngi ci wetu banque bi. Le bus est à côté de la banque. Bus baa ngi ci wetu banque bi. ñu ngi lay ñaan nga like vidéo bi daal di abonné activer cloche bi jaajëf.